didn't like it. I did that on purpose. I didn't know what I was supposed to be doing. Moi sax liggéeyoo suba gi parce que amoo benn objectif. October 8th, 1985, I walked in a comedy club for the Le first 8 time. octobre 1985 laa dem ci tour de comédie pour la première fois. A girl Dama took fa me down dem there. She said, "You got inscrire to go pour to semaine prochaine. Parce que benn jigéen bu ma dajaloon ma ne ma ñëw da nga war a dem ci club de comédie parce que da nga xorom. I signed up for the following week. I'm gonna sit Xaw here. ma sax lu I lay knew I club de was funny. I comédie. just didn't know what to do. Mosuma ko woon dégg. They had 26 10 ans ci sa la hats amoon. go up. 9 of them went up. I didn't laugh at one joke. I was ma just dem sitting there just. inscrire pour semaine prochaine mais toog fa pour 7 ans. They should have said this. 10 Every joke acteurs they ñoo told, nekkoon I ci knew liste the bi punchline. 9 They said, acteurs ñoo and I nekk ci wrote seen a better biir yooyu ma punchline in toog my di mind, seetaan what they should have mu said. tiré tan benn They got the blague guy bu ma at the gis rek end, they ma called his name. He wasn't mais there. daa waroon nekk They said, well, he's not here. We're going to go to next week's list. Steve Harvey, where are you? parce que lu xorom lu ma ci dégg xam naa ban punchline moo tax ma wax ko am naa punchline yu gën a baax yu nekk sama bopp yoo xam ne damaa lu mais léeg-léeg ñu doon wax. It's 45-minute drive to my house. yàlla dogal moo ki nekk 10e ci liste bi ñu ko non nekk fii dafa absenté léegi dañuy dem xool ci liste semaine prochaine bi Steve Harvey foo nekk li histoire bu dëgëraat maa gën a coof amateur ci guddi googu I went to work the xam next nga day. damaa xorom damaa xorom rek na laa koy defee ma gagné woon lu toll ci 28 000 I had nothing. fi ma dëkk ak fi club bi nekk mi ngi toll ci 45 000 Tell you something. ñii ñëpp yoon bi yëpp dama ko jooyee may am naa ko jigéen ko tudd Gladys may jooy 45 minutes I lost. mooy laaj may nan ngay jooy gagné lu toll ci 28 000 I lost everything. ma ne ko non c'est que daa comprendre nga ko loolu mais dama I judduwaat ci just guddi saw this. I saw this. parce que léegi xam naa lan la war a def I just pursued. bu ma xëyee suba Wow, gi that's- dama dem liggéeyi You have to take le chances 9 in life. octobre la sama Life liggéey is about commencé risk. ak If you play 28 it 000 safe in life, waruma woon you dara ain't leneen gonna have much of a mais life. abandonné ma woon If you play it safe, dama leen bëgg a wax leen you won't have much of a life. Life is benn risk. décision bu ma jëloon It moo takes coûté li mu courage to amoon lépp pursue your dream. ma ñàkk Now, it's lépp gonna cost you something. sama Most famille people are samay not am willing to pay mu what it nekkoon ku costs yorul dara to go after your doon dream fanaan ci because benn you're gonna have to camion hurt a little bit. boo xam ne foofu laa doon Most people fanaan don't ci like being diiru uncomfortable. tool bi Don't want to be ñetti at uncomfortable. Please do not pursue mais loolu success gisoon naa ko because gisaat ko success is gisaat ko very uncomfortable to feel. And I just learned to be comfortable being uncomfortable. Life is hard. See, for every time you have a plan, a dream, an aspiration, or a goal, do you know what happens every time you have one of those? This thing comes along called life. It happens parce to que fii lépp everybody. risque la su fekkee daa nekk Life di has lakk sa fan disappointment, sécurité got rek peaks and valleys. doo am lu bëri fii ci You're dëkk gonna lose somebody you care about one day. That's a valley. Somebody gonna close the plant you thought was gonna stay open, so you can Dara dara retire. dara loo That's xam a ne lu valley. bëri ci Somebody ci nit ñi gonna pare fire nañ pour fay you ko for an unjust cause. That's a ñu ngi doon ci valley. yoon bi The people that got te your lu bëri credit ci nit card ñi gonna sell pare their nañ pour company, nekk gonna sell foo their xam ne business to neexu leen another bëgg ko credit card company. Your 18% going su to fekkee ne bëggoon nekk ci ay 26%. You don't even difficulté know why now kon bu your am dara minimum didn't booy change def dara because it's parce que life. pour am ci succès su fekkee da nga You can réussite stop foog thinking nga that jaar life ci loo xam can ne be neexul easy, cause I got news for you. It moo tax ain't. ma jàng di nekk That's a à l'aise false ci nekk ci hope loo to neexul think you're gonna have Voilà, a wonderfully dund gi dafa carefree métti. life. That's xool à chaque fois nga am benn rêve benn plan benn aspiration wala benn objectif You gotta ah put more mooy air in def à your chaque fois bubble. nga am benn kii You got to blow your bubble up. affaire boobu nga xam ne moo ñëwal boppam Expand yourself. perturbé lépp Take yourself Dafa bokk out ci your dund gi. comfort zone. Do not live in Lépp your lay dal. bubble. Put some more air in your bubble. If you stay in your comfort zone, that's where you will fail. attention You will fail in your comfort zone. Success is not a comfortable benn bis position. kenn dina It ci is a buntu boo xam ne very yaakaar nga ne ubbeeku na uncomfortable war a thing to delluwaat ci attain. So li you nga gotta defoon get ak comfortable déception la being uncomfortable if you kenn ever dina lay want dàq to be pour successful. benn raison boo xam ne nekkul yoon Start putting déception some la pressure on. mais dañu war a arrêté yaakaar ne dund gi daa war a yomb Get day out yomb here and get about it. Look, I love to sugarcoat this da thing. nga war a nekk à I love l'aise to tell you, ci look, you nekk go ci out lu la here and get neexul rich, soo you bëggee do a succès couple things, they happen. ah bu dee pression bi You gotta get real soo soft. bëggee ci réussite You boo gotta dee get down pression bi like dafa war a affronté Now, like I'm su saying, you fekkee da nga bëgg a nekk want to benn be def ordinaire jarul sax lu may def just go about your business. su fekkee da nga yaakaar ne lu ordinaire baax na doy na si yow
It's some Don't let say really wonderful, ordinary people. Bon, But if you are okay, sitting in this room and you have extraordinary aspirations, then you're going to have to do extra. You put extra on top of ordinary and you come up with extraordinary. It's no other way. I'm sorry, but here's the fact. All of you have extraordinary capabilities. All of you. You have to decide if you are willing to do the things to put you in that category.